Petite sœur ci loo nekk. Mbathio comment tu vas. je vais très bien. tu es toute belle. maa ngi jéem maa ngi sa ginnaaw. tey ñu amaat ci mbégte contentement dëgg yow fi nga xam ne moom moo di Madinatu Salaam ci wàccaayu li nga xam ne moom moo di 17 avril ku ne xam na ne 17 avril bu jegee tantakun yëpp si nit yëpp day daal di jeex rawatina soxna su sell sii di soxna Aïda Salim. waaw loolu moom Nabou comme ni ma la koy waxee rek mbégte la ak contentement nga ñuy fekk fii comme d'habitude ndax ñun soxna Aïda moom wax dëgg yàlla moom 17 avril mooy événement donc bu teroo la da ngay gis cantaakun yëpp jóg mbokk jóg xarit jóg ñëpp jóg soxna Aïda sama yaay nekk nit ku baax donc man daal maa ngi pour une semaine pour boo bëggee dégg dëgg. tey ñu gisati fi lu ñu musul gis parce que nee naa la mbirum soxna Aïda chaque année yëf yi day gën a yokk da koy doubler mbara mu tripler ko tey nag yi gis nañu lu ëpp 3000 nag yegg si nañu gëléem yi nee nañ lim bi mënatuñ ko sax wax xari waxi noppi mu mel ni vendredi fii dina ko dëbbaat ba mu mokk. waaw chaque année rek comme ni ñu koy waxee da koy dëbb ba mu mokk mais vendredi bi moom xam naa ne incha allah 17 avril dootul mel lu mel dootul amati. waaw 17 avril parce que Nabou li nga gis nii am na yu des de. déedéet kay nga ni. Nabou am na yu des. maa ci bëggal jàmm nag. non am na yu des li nga gis rek. fi mu ne Madinatu Salaam ñëpp xam nañu wadd nañu. yow fu ne jàppal ne fu mu nekk tey lan. tey la samedi 11 jàppal ne fii ba mercredi jeudi xam nga vendredi la yëf yi fii ba mercredi jeudi yëf yi day gën a jolle rek. te li ma ci neex ci vendredi bi 17 avril bi dafa tombeek toggu ajuma yi. day tombeek togg ajuma yi looloo ci gën a neex maanaam jeudi ci guddi la ñuy tàmbali togg ajuma yi mu jëm vendredi. mu séddale terewul nit ñi ci biir kër gi ak waa Madinatu Salaam dañuy bernde te dañuy bég. maanaam da ngay lekk di naan di kaf di foodiree di sañse. jàkkaarloo soxna Aïda mu lay bégal. xanaa neex na musuma gis lu mel nii. mais nii nga def ci li nga xam ne moo di li ñuy jël seen nag Omar jëlal ma li mu oyofal Mbathio xam nga heure bu génnee rek day symbolique quoi. teertu nag yi rek laa oyofal nii waaye damay ñëw ci métti sax 17 avril dama ko métti de Nabou. kon nii nga génnee danga ko oyofal nii. dama ko oyofal Mbathio tamit wat seesee. dama ko oyofal nag dama ko oyofal sama yaay moo xewle nag. waaw borom 17 avril nag ki nga xam ne moom la fi Seex Béthio bàyyi. wax dëgg yàlla moo xewle. dëgg la fi bàyyi ba tey yàqul yoon bi mu ngi koy def ni mu ko waree donc nag dëgg du neex. mu ngi noonu soxna saa ngi noonu mu ngi noonu yegg si na waaw. Aïcha soxna saa ngi noonu yegg si na mu ngi noonu yéen a ngi koy gis noonu Aïcha mu ngi noonu délégation baa ngi noonu mu fas yéene ñëw nag daal di xool li nga xam ne moom moo di nag yi nga xam ne tey dàq nañ ko mu daal di ñëw ci bërëb bile waaye tamit ci gëléem yi nga xam ne dàq nañ ko mu daal di ñëw ci bërëb bile waaye tamit xar yi aussi dàq nañ leen ñu daal di ñëw ci bërëb bile mu nekk loo xam ne nag macha allah soxna saa ngi noonu yegg si na Omar soxna saa ngi noonu donc yéen a ngi koy gisandoo ñu ngi noonu mu ngi waaj a génn mu ngi waaj a yéeg mu ngi waaj a taxaw pour saafanteeg li nga xam ne moo di ay taalibeem mu ngi waaj a génn aussi pour saafanteeg li nga xam ne moom moo di population Madinatu Salaam waaye tamit mu ngi waaj a génn ngir xool rek teraanga yi nga xam ne le 17 avril moom lay jox li nga xam ne moom moo di am di jàmmam yi nekk biir Madinatu Salaam rawatina li nga xam ne moom moo di ay taalibeem waaye nee naa la moom buy joxe du yem rek ci taalibe yi dana ci boole hôpitaux yi dina ci boole li nga xam ne moom moo di prison yi dina ci boole li nga xam ne moom moo di waaw mu ngi noonu génn na soxna saa ngi noonu donc yéen a ngi koy gisandoo soxna saa ngi noonu génn na yéen a ngi koy gisandoo mu ngi noonu soxna si génn na donc image ba soxna saa ngi noonu mu ngi noonu génn na yéen a ngi koy gisandoo donc mu ngi noonu direct ci Madinatu Salaam di waajal li nga xam ne moom moo di 17 avril bi donc gis nañu bi mu génnee soxna saa ngi nii génn na te gis nañu bi mu génnee taalibe yi ñu ngi yuuxu ñëpp a ngi daal di yuuxu ci li nga xam ne moom moo di génnum soxna Sile da koy def nii saay su ne chaque 17 avril nii la koy gérer chaque 17 avril nii la koy daal di doxalee soxna Aïda Diallo mu ngi noonu donc yéen a ngi koy gis noonu Aïcha dañuy daal di ànd ak moom ñu daal di continuer gis nañu li nga xam ne moom moo di gétt gi nga xam ne foofu la troupeau yi daal di nekk moom la nekk nii di wër ndànk-ndànk ngir rek xool Aïcha mu ngi noonu di saafanteeg taalibe yi mu ngi noonu yéen a ngi koy déggandoo muy saafanteeg li nga xam ne moo di am di jàmm yi mu ngi noonu di saafanteeg li nga xam ne moom moo di taalibe yi donc soxna Aïda ngi noonu mu ngi noonu voilà
wala ñu ngi avancé li ngay wax day dugg ci vidéo bi li ñuy monté dara du ci baax yow pousse ñu rek li ngay wax yëpp ci vidéo bi lay dugg tax ñoom dañ ñoo fay pour ñu liggéey leen bul yàq liggéey ba xarit ay ca mbokk internet Seneweb TV Seneweb.com mu ngi noonu yéen a ngi gis li nga xam ne moom moo di l'arrivée de Soxna Aïda Saliou yaakaar l'arrivée de Soxna Aïda Saliou donc mu ngi noonu ànd ak ñi nga xam ne nag ñoo di ay buntu lañ ko mën a wax ndax nee naa la ku xam li nga xam ne moom moo di kër mouridisme dafa am ay kàllaama yoo xam ne ñoom moom la ñuy faral di utiliser wujjam yaa ngi noonu waaye wujj yi ñooy buntam ci li nga xam ne nag moom moo di ci kër gi donc gis nañu ni mu yéegee ci oto bi ànd ak ñi nga xam ne ñoo di ay buntam ñuy daal di dox ndànk di daal di ñëw ay ca mu ngi noonu yéen a ngi koy gisandoo soxna saa ngi noonu di xool li nga xam ne moo di gëlëm yi ay ca mu ngi noonu yéen a ngi koy gis mu ngi noonu ànd ak ay nitam ànd ak ay am ci jàmmam donc ngir bis bi gën a taaru di leen fàtte ni màggal gi le 17 avril la di vendredi bii di ñëw donc mu ngi noonu mu ngi xool troupeau yi ndànk donc mu ngi noonu ayca fan taalibe yaa ngi noonu ñu ngi avancé ànd ak moom ñu ngi avancé ndànk daal di ànd ak moom donc mu ngi noonu xoolal ma ñaari buntam yaa ngi noonu soxna Adja Saliou Thioune soxna Bator Saliou Thioune mbokk yi mi ngi noonu ñoo ko gisandoor waaw mi ngi noonu mi ngi saafonte ak ñi nga xam ne leen mbokku taalibe yi nañu ràmbal ndànk rek mu xool jëf ju rëy kii nga xam ne moom la jëf te kii moo tax mu jëf ko ndax moom kii mooy soxna Aïda Saliou Thioune waaw mi ngi noonu soxna Aïda fu la góoree di jaar ba dab ko moom la ñuy woy noonu waaw mu ngi joxoñ boromam bi Thioune Demba Yacine Sakor Baba Yacine Sakor alpha mi ci Balakos mi ngi koy joxoñ boromam bi mi ngi joxoñ boromam waaw mi ngi noonu waaw buntam yaa ngi noonu waaw bukat bi mënu cee ñàkk mi ngi noonu moom sang bi soxna Aïda Saliou Thioune ay waay xool leen lii ma ngay xool boromam bi Thioune Demba Yacine Sakor déggal loolu mi ngi noonu mi ngi xool boromam bi mi ngi xool ki ko def nii mi ngi xool ki nga xam ne moom moo ko sagal mi ngi xool ki nga xam ne moom moo ko sagal Omar soxna Aïda Saliou Thioune a ngi noonu waaw mi ngi xool jëfam ju rëy ji nga xam ne moom la daal di jëf lii kenn mësu koo gis waaw nañu dem nañu ràmbal ndànk rek waaw nañu ràmbal ndànk Diallo Diéry fu la ndaanaan di jaar waaw mi ngi noonu sang baa ngi noonu waaw lii kenn mësu koo gis wala ko ci lii kenn mësu koo gis buntam yaa ngi